waxanteeg soxna Debbo Sarr ndey sëñ Sakkoor ba ne ko ci yax yu rëy lañ bokk maam Cheikh Rafal dañ ne daan ne bi benn bis mu woolu sëñ Yaaram Mbay ba mu ñëw mu ne ko utal ma ñetti gàtt ndax damaa bëgg a tëral sama gërëm yi sëñ Yaaram Mbay di wutal ko ñetti gàtt mu ne ko mun ko toggee ba mu ñor nag nan ber yax yi ak ndawal gi indil ma ko bin toggee ndawal gi ba mu ñor nag ñu ber yax yi ak ndawal gi indil ko maam Cheikh maam Cheikh Rafal ne Yaaram Mbay mën a faal mu ne ko def ko ñetti ndab kër Cheikh la woon ci njaareem maam Cheikh def ko ñetti ndab muy sëñ Yaaram Mbay mu daal di woolu maam Benn maam Lalla maam Gañ Siri maam Kumba Celemaan maam Saasi Mbooj maam Awa Jaxate Diop ak Soxna Fa Diop Sayer muy ndey sëñ Motaala mu ñëw ne la kon bisimilah mën ngeen a xewlu bin ubbee ndab yi mu doon ay yax Allahu akbar soxna Mbenn ne ak Cheikh Rafal moo nu yab dal tegul dalul ay yax boobu maam Cheikh bi ci fenêtre bu mujj bi daa ne xëy Mbenn Fall mu ne ko Fall mu ne ko juum moo de dama leen tegal seen bokk kon ay yax bu rëy mu solo de yax bu rëy sànni rek daan ne Yaaram Mbay mën a Fall mu ne ko andi lu nooy la muy ndawal nga waaw ci la soxla si dem nag génne tikki jar yi mu yoroon ak jaam yi mu amal jébbal ko maam Cheikh Allahu akbar maam Cheikh doog di ko nangul moo tax sax mu am fa benn muy soxna Benn Fall muy sëñ Modou Benn jëmm ji wax lii moom mooy kan moom sëñ Ngounda Fallam sëñ Mbay Fall moom sëñ Modou Saliou Daaru Xafoor waaw Allahu akbar bii nga xam naa soxna su ko dégg moom waaw beneen xam ne ak rëy moom amul solo beneen bi ko dooleeku it maam Ngañ Seen mii ci kër sëñ Modou Minta waaw moom si garmi yi la woon déedéet boobu ab kéwél la woon ndeysaan léegi nag maam Cheikh Ibrahima Fall dafa am taalibe bu boo xam ne koo gërëmal da koo liggéey maam Cheikh gërëm ko di ko wutloo soxna daane ko boo demee kër diw nga ñu tànnal la fa soxna ba mu demee ca kër googa ñu xaw koo xeeb ngir wàllu juddu léegi naa bi mu ñëwee wax ko maam Cheikh Fall ne ko doom toogal diglu ma mu toog mu daal di woolu bàyyi ko jigéen kooko ba mu ñëw maam Cheikh yëkkati juróomi ko lay pepp daal di koy jox ne ko soo demee na nga jox soxna mu sox ko wol ko tey ko cere soxna si doon xeeb waaw te boole ko xel mu indil ma ko sëñ bi daal dem jël pep ma jox soxnaam mu sox ko tey ko cere boole sewet ma ak ñeex mu indil ko Cheikh Ibrahima Fall sewet ma ak ñeex ma waaw maam Cheikh Fall ne ak Yaaram Mbay mu ne Fall mu ne ko cere ji ñëw naa mu ne ko waaw Fall mu ne ko séddaleel ma ko ñetti dab mu séddale ko ñetti dab mu ne bàyyi ku jigéen gi fabal sewet mi def ci cere ji mu ne ko waaw Fall kon de yàqu de mu ne ko mbokka ma de Allahu akbar Cheikh Fall daal ne ces meew mi daal ne ko mën na noo ànd mu ne ko waaw Fall mën noo ànd mu ne ko bokkuñ dara de kooku daal di bëtt benn ma ne Fall loo wax dëgg la mu ne ko noonu gën de billaahi yenn yi sëñ bi ay jaaxaan la rek noonu la ko maam Cheikh atte ba sëy boobu am Cheikh Ibra kay sëñ bi leneen la Cheikh Ibra waaw billaahi leneen la parce que Sëriñ Tuuba xam nga dafa am nu mu doon attee daa jàngale Sëriñ Tuuba jërëjëf Fall jërëjëf Fall